gannaaw buñ leen nuyoo ku ci nekk sa tur ak sa sant noo ngi leen di fas yéene dégtal beneen vidéo ñu nar cee waxtaane daara yi nekk ci biir réew mi. nguurug Sénégal dafa taxawal ab projet dippee ko projet d'appui à la modernisation des daara ñu koy dàkkantalee PAMOD maanaam jëmmal aw xalaat wu jëm ci yeesalug daara yi ci biir réew mi. li tax a jóg projet bi nag du lenn lu dul nasaxal daara sul njàngale mag ñi xeex diine lislaam. ngir indi ci ay leeral dañ leen wax lu wundu projet bi buñ ci noppee ñu wax leen lan la projet bi mën a jural jullit yi buñ ci noppee ñu wax leen naka lañu war a mën a def ngir suqali daara yi ci biir réew mi. modernisation des daara da di projet boo xamante ne ñëwuñu pour topp ay jafe-jafe wala pour gérer ay problème dañu ñëw pour indi ay solution ñu demee ba sentir que ne nécessité la léegi pour que état dugal loxoom ci biir daara ci lañ taxawal projet bi effectivement projet bi li ma mën a gàttal rek ci pàcc yi benn bi mooy ñu ñoŋal lépp loo xamante ne mooy cadre bi mooy wàllum tabaxin c'est-à-dire tabax ay daara daf ci bokk ayib 64 daara moderne 32 daara public ak 32 daara non public beneen volet bi mooy approche qualité bi mais nag baax na aussi ñu tabax aussi ay programme yoo xamante ne day adossé wu ci benn curriculum bu ñu naan curriculum harmonisé des daara. waaw mooy jàngale bi. waaw mooy jàngale bi mais curriculum boobu aussi il faut que ñu ànd ci ay jàngalekat yi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci di tàggat xale yi ci biir daara moderne yooyu. il faut que ñoom aussi ñu tàggat leen ci discipline u njàngale. pédagogie psychopédagogie psychologie de l'enfant parce que. acquisition connaissance maanaam ni ngay jàngalee xale bi aussi dañ koy jàng. donc loolu aussi jot nañ ci def te firnde bi mooy fi mu toll nii dañu tànnoon pour fanweeru daara ak ñaari mooy ci juróom-benn fukki daara ak ñeent yi mooy xaaj bi. ay daara cosaan la ñuy moderniser. ñooñu recruter nañ leen lu ëpp 300 jàngalekat. ci wàllum sëriñ daara wàllum maître français ak maître arabe yoo xam formé nañ leen. ba delloo leen dañuy jàngale français ci daara moderne yooyu. dinaa ñëw ci cursus bi su ma paree pàcc yi. donc xalaat nañu aussi defar ay manuel yoo xam maanaam livre yi nga xamante ne moom mooy ànd ak programme yi nga xam ne ñun doon moom lañ tabax. fi may mujjee mooy pérennisation financement wu processus boobu dañuy taxawal lu ñu naan ab waqf benn genre fondation islamique la dañuy tabax benn immeuble au standing ci biir Dakar joxe ko en location ressources ya fay jógee dañ koy delloo ci biir daara yi comme subvention pour wóor ne processus de modernisation bi day continuer juróom benn fukki daara yeeg ñeent jàpp nañ ne fii ak at bi di jeex fanweer yeeg juróom benn yi incha allah réceptionné nañ leen am na ci yu bëri yoo xamante ne pare nañ ba ñu tëj leen depuis presque 1 an. projet bii day intervenir dans cette région mooy région de Fatick Kaolack Diourbel Matam Kolda projet bi financement bi 10 milliards 32 millions la état Sénégal moom moo def 20% yi banque islamique de développement. ku teewlu kàddu yi da ngay am yéene yóbbu sa doom ci daara moderne yi waaye li ma tax xam mooy le projet d'appui à la modernisation des daara c'est un processus pour atteindre d'ici 2025 le taux de scolarisation universelle maanaam dañ koo taxawal ngir fileeg 2025 képp koo xam ne mat ngaa dal jàng noo mën a def jàng école. nguurug Sénégal gannaaw ay gëstu yu yaatu yu mu amal ci biir réew mi dafa gis ne lim wi nga xam ne ñoo tàbbi ci école yi dafa néew lool ci dëkk yi di Louga Matam Kaffrine rawatina Diourbel bu ñu sukkandikoo ci livret pédagogique wu ñu dippee la modernisation des daara am na pàcc buñ ci réservel Diourbel et ses écoles coraniques ñi ngi ciy wax ne dëkk bii di Diourbel ñoo gën a néew la lim wi tàbbi ci école yi li ko waral mooy bañ bi nga xam ne waa Touba bañoon nañ ko njàngum nasaraan ci atum 1996 jàpp 1997. ba tey ci biir livret bi ña ngi cey wax ne inspection départementale de Diourbel mi ngi xayma limub juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay daara alxuraan feggoo ak fanweer ak juróom benn ci ay daara nasaraan te ci biir fanweer ak juróom benn yooyee ñeent yi ay école franco arabe lañu.
fédération nationale des associations de maîtres coraniques mooy kuréel wi nga xam ne moo ëmb mbootaayu sëriñ daara yi ci biir réew mi ngi xayma téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari daara alxuraan ci biir département de Diourbel juróom benn junniy daara wu tegas lëf ci dëkk bii di Touba. xayma limub daara yi ci biir réew mi doon na lu jafe. En 2014 ministère de l'éducation nationale ci ndimbalug cellule nationale contre la traite des personnes maanaam mooy kuréel yi nga xam ne ñooy xeex njaam ci biir réew mi def nañ cartographie daara yu nekk ci biir Dakar ñi ngi xayma junni wu teg juróom benn daara ci biir région de Dakar ki financé woon projet bi mooy Millennium Challenge Account. ngir jëlee fi li ni mel ndax waxoon naa leen ci njëlbeen gi leen tax a jóg mooy fii ak 2025 ñu atteindre le taux de scolarisation universelle nguurug Sénégal dafa taxawal ay programme yoo xam ne day dugal njàngum nasaraan ci biir daara yi ñi ngi ko tàmbalee ak le projet du trilinguisme et de formation professionnelle mi ngi tàmbale ci atum 2002 ki ko doon piloté mooy la direction d'alphabétisation et des langues nationales ki ko financé mooy UNICEF li ko taxawoon a jóg mooy dugal ci dëkk yii di Dakar Thiès Kaolack ak Diourbel ñetti làkk wu ci mel ni la langue du milieu maanaam dëkk bi nga nekk làkk wu ñuy làkk ñu dugal ko ci daara yi buñ ci noppee toftal ci làkkub français buñ ci noppee toftal ci làkkub arabe bu yooyu wooyee ñu ñambaas ci formation professionnelle. projet bi mi ngi jeex ci atum 2007. le projet USAID UDB mi ngi tàmbali ci atum 2008 li ko taxoon a jug mooy dugal làkkub nasaraan ci daara yi nekk ci dëkk bii di Dakar Louga Saint-Louis Matam projet bi mi ngi jeex en 2013 le projet de la Banque mondiale PAKEB lu ko tax a jóg mooy dugal téeméeri daara ci biir réew mi njàngum nasaraan ngir yaatal njàngum nasaraan ci biir daara yi ci lañ indi le projet d'appui à la modernisation des daara ñu naan ko PAMOD. projet d'appui à la modernisation des daara dafa ñëw fekk foo xamante ne peut-être daara baa nga fa woon. mu ñëw tabax ab daara un modèle de daara teg ko ci wet gi mu jël aussi pour les daara publiques fi nga xam ne peut-être daara mosu fa am ñu yëkkati ko ne ko lii comme du daara cosaan ce sera daara yu bees sax lañ fiy ubbi pour population bi su boobaa day fonctionner comme les écoles élémentaires ay fonctionnaires lañ fay affecté. bu yi weesoo ñi nga xam ne dañoo jóg ngir yàq diine l'islam dañoo taxawal yenn pexe. Est-ce qu'il est évident, est-ce qu'il est avéré que cette loi-là, bi nga xamante ni moom moderniser les daara, est-ce que cette loi a été discutée au niveau des ambassades? Parfaitement. De Luxembourg, de la France, Luxembourg ak Belgique ndax table ronde amoon na pour ñu discuter ci loi bi mel nii. Pourquoi ngay taamu des étrangers alors que c'est un problème national, une question d'haute importance nationale. Pourquoi Luxembourg? Pourquoi France? dama ne est-ce que cette loi est-ce que les ambassades de Belgique Luxembourg ak France dañu def table ronde pour discuter de la loi sur la modernisation des daara oui ou non? loolu man awuma ci benn connaissance te man maa coordonné le projet activités yi nga xamante ne def nañ ko ci pour valider pour élaborer d'abord le projet de loi projet de décret yi man maa ko coordonné maa organisé tous les ateliers maa géré le financement. Le 26 février 2015 effectivement les ambassades de Belgique, de la France et de Luxembourg ont organisé une table ronde pour discuter ci loi bi. Le pertinent journaliste Pape Djibril Fall bi mu ko laajee ndax loi bi mës nañ ko waxtaanee dafa ne parfaitement te ku jàng nasaraan xam nga ne lu mu bëgg a wax foofu da koy dëggal bi Pape Djibril Fall yeggalee question bi ngir daw tontu bi ci la utiliser ce qu'on appelle maïeutique socratique maanaam répondre à une question par une question bi Pape Djibril insisté ci laaj bi mu ne ko loolu nekkul sama connaissance lu muy firndeel mooy loolu lu am la ndax ba tey weddiwul ci la ko Pape Djibril dëggalee ne effectivement waxtaanee nañ ko ci atum 2015 ñii li leen tax a jóg mooy yàq diine l'islam gannaaw bu ñu waxtaanee seen projet ba noppi ngir jëmmal ko dañoo taxawal ay pexe wu ci mel ni le processus de démystification et de désacralisation des daara et maîtres coraniques maanaam dañuy utiliser média bi ngir wax askan wi ne sëriñ yu ngeen di dénk seen doom yi jar ñoo dénk doom te it daara yu ngeen yóbbu seen doom yi jarul ngeen fa yóbbu seeni doom ñu wan la ne bërëb sàngam am na sëriñ bu fa dóor ay taalibeem ba gaañ ko bërëb sàngam am na sëriñ bu fa violé ay taalibeem bërëb sàngam am na sëriñ bu fa jéng ay taalibeem su ko defee sa xel du dal ngir nga yóbbu say doom ci daara yi ñu naan la yóbbu sa doom daara doo responsabilité la ndax sa doom yaa ko war a yaral sa bopp su ko defee nga naan kat jaratul mu yóbbu suma doom daara
ñu jékki-jékki wan la ay photo yu ñu jéng naan la soo yóbboo sa doom daara nii lañ koy def bu ko ñëpp tàmbalee waxtaanee ba commencé xeex sëriñ si ñoom ñu ñëw daan ne am nañ solution lan mooy solution bi jëmmal aw xalaat wi nga xam ne mooy soppi nekkub taalibe yi ci daara yi. Le projet d'appui à la modernisation des daara dañ ko tëgg ci ñetti ponk wu ci njëkk mooy la mise en place d'un curriculum maanaam aw jàng ak yoonu jàngin woo xam ne dañ la ko rëddal wu ci topp muy la réhabilitation et l'équipement des daara maanaam tabax soppi ak jumtuwaay yi nga xam ne ñoo jëm ci daara yi weneen wi ci topp mooy la mise en place d'un cadre réglementaire maanaam tënk sëriñ yi ak daara yi ak ndongo daara yi ci ay charte suñu jëlee ponk bu njëkk bi ñu ngi ciy wax ne xale bi bu amee juróomi at ci lay dal daara diggante juróomi at ak juróom-ñetti at mu jàng ci xaaju kaamil su amee juróom-ñetti at ndaat kee dalal école diggante juróom-ñetti at ak fukki at mu def ci CI CP C1 daal di yeggali beneen xaaju kaamil bi su amee fukki at daal di tàmbalee dal arab diggante fukki at ak fukk ak ñetti at mu def ci CE2 CM1 CM2 ba noppi yeggali njàngum arabam xale bi ba mu fukk ak ñetti at dina mën a def certificat daal di yeggali njàngam ci cycle secondaire français cib tënk xale bi dina jàng alxuraan dina jàng français dina jàng arab waaye du jàng xam-xamu diine léegi kenn réeréetul mbir ne daara yi nekk ci biir Sénégal gannaaw boo jàngee alxuraan ba noppi dañ lay jàngal yeneen téere ngir nga xam sa diine bokk na ci téere yooyu noonu laxdar yu Cheikhu Xalil di nga jàng arut ngir dégg arab ak bayaan li ma bëgg wax mooy ci programme bi amul fenn fu ñuy jàngalee téere mag ñi te loolu lu ñu mën a jural mooy ñàkkub kàngam maanaam ndongo yi dootuñu amati xam-xamub imaan dootuñu amati xam-xamub lislaam dootuñu amati itam xam-xamub ihsaan ndax ñëpp xam nañ ne imaan tawxiid a koy jàngale islaam fiq moo koy jàngale ihsaan tasawuf moo koy jàngale te téere mag yooyee nekkoon ci biir réew mi ñoo ñuy jàngal li ni mel. te su fekkee ne ñeseen nga doo mën a jàng ruuxul ëdëb bu Baay Ñas bu fekkee ne murit nga doo mën a jàng tasawudu sixaar tasawudu subaan masaalikul jinaan munaawiru sudóor mulaayiru sudóor doo mën a jàng itam nëx ju xadaayil xaaj bu fekkee ne taalibe maam alaaji Maalik nga doo mën a jàng téere maam alaaji Maalik yi te su programme bi jàllee fii ak ñaar fukki at dootuñu amati ñu mel ni oustaz Ira Ndaw oustaz Alioune Sall oustaz Pape Anne oustaz Makhtar Sarr dootuñu amati itam oustaz Taïb Socé Ahmed Khalifa Niass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen li ma bëgg wax foofu mooy dootuñu amati koo xam ne kat ñoo ñuy waar ci diine di ñu suuxatal sunu diine ngir ñi mën di gëm yàlla. bu fekkee ne xale bi dem na ba terminal te jàngul téere yu ma lim sànq du dégg alxuraan bu fekkee ni itam jàngul la philosophie de l'islam mën na jël aay yi di ko interpréter ni mu ko neexee. On assistera alors à une vulnérabilité des textes coraniques. ki ngeen ni gis mooy Ludovic Mohamed Zahed mi ngi juddoo Algérie màggee France am lu ëpp ñeent fukki at gannaaw bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko dafa dem jàngi école génnee école normale en tant que docteur en anthropologie et en psychologie sociale mu dem ba nekk imam ca France waaye góor jigéen la en 2010 si la marié ak benn sud-africain ci la créé association góor jigéen yi nekkoon ci 6 membres ñetti at ci kanam ci lañ yegg ci 400 membres tabax na jàkka moo fay jiite tabax na itam école wuy jàngale xam-xamu diine dañ koy invité ay débat muy sukkandikoo ci alxuraan di défendre góor jigéen yi dañ leen dégtal aslëf ci waxtaanam. Vous êtes donc musulman, croyant, pratiquant. Vous avez même étudié pour devenir imam et vous êtes homosexuel. C'était quoi? Vous ne pouviez pas choisir entre la foi en Dieu et l'amour d'un homme? Non, j'ai pas pu choisir. Je ne voyais pas l'intérêt de choisir entre me couper le bras droit, ma sexualité, ou me couper le bras gauche, ma spiritualité. Tout ça, ça fait partie de moi et j'ai depuis 20 ans tenté, je pense avec succès, en tout cas en ce qui me concerne, de concilier les deux, d'être moi-même tout simplement. jullit nga ku gëm nga te it kuy jëfee sa njullit nga jàng nga itam boron imam waaye góor jigéen nga lan moo tax mënoo woon tànn gëm sa borom wala mbëggeelu doomu aadama mu ne ko mënuma woon tànn te gisuma lan moo tax ma war a mën a tànn dagg suma loxo ndeyjoor wi nga xam ne moom mooy sama ngóor jigéen wala dagg suma loxo càmmoñ wi nga xam ne moom mooy sama gëm yàlla ñaar yëpp dañoo bokk ci man. Toutes les écoles juridiques de l'islam condamnent l'homosexualité et s'accordent pour dire que c'est un péché.
Elle se fonde sur certains versets du Coran qui font allusion aux villes de Sodome et Gomorrhe, un récit qui se trouve aussi dans la Bible. Dans cette histoire, Lot, neveu d'Abraham, est chargé d'enseigner la bonne parole dans les cités de Sodome et Gomorrhe, qui seront ensuite détruites par Dieu parce que les habitants n'auront pas respecté sa parole. Dans la sourate 7, versets 80 et 81, Lot reproche à son peuple de se livrer à cette turpitude que nul parmi les mondes n'a commise avant lui. Certes, vous assouvissez vos désirs charnels avec les hommes au lieu des femmes. Vous êtes un peuple outrancier. D'autres passages coraniques identifient le crime commis par le peuple de Lot à la pratique de l'homosexualité, comme dans les versets 165-166 de la sourate 26. Accomplissez-vous l'acte charnel avec des mâles de ce monde et délaissez-vous les épouses que votre Seigneur a créées pour vous? Mais vous n'êtes que des gens transgresseurs. On trouve aussi plusieurs hadiths, c'est-à-dire les paroles rapportées du prophète Mahomet qui condamnent les pratiques du peuple de Lot à la peine de mort. Celui que vous trouvez qui pratique l'acte du peuple de Lot, alors tuez celui qui pratique l'acte et celui sur qui il est pratiqué. fii dañ ko ne ngir yi nekk ci diine l'islam ñëpp araamal góor jigéen ñu jukkil ko ay aaya yu nekk ci biir alxuraan itam wu koy araamal indil ko itam ay xadis yoo xam ne day araamal góor jigéen ba wax ci sax nañu roy ki koy def ak kiñ koy def waaye moom bu mu ñëwee nañ déglu li mu tontu. Ils ont tort, ils se trompent, selon vous? Oui, bien sûr, bien sûr. Je pense qu'il n'y a pas meilleure preuve de cette erreur d'interprétation. D'autre part, ces versets du Coran, c'est intéressant parce que certains d'entre eux sont mal traduits là. Dans le Coran que vous avez pris, il est dit très précisément « vos femmes ». Nisa'ukum. Donc, vous abandonnez vos femmes, donc ce n'est pas une question de frustration sexuelle, c'est une question vraiment de domination, la jouissance par la domination de l'autre. Deuxième élément, ils ont essayé aussi, à Sodome et Gomorrhe, il y a plus de 70 versets dans le Coran, ils ont aussi essayé, selon le Coran, de violer les filles de Lot. Donc c'était quoi? Ce n'est pas des homosexuels, peut-être c'est des bisexuels, mais qui sont mariés à leurs femmes, qui les délaissent, ça devient compliqué. Si on reprend l'ensemble de ces versets dans une analyse systématique. Tous les versets, tous les hadiths, toutes les traditions prophétiques qui sont en lien avec cette question-là, on se rend compte qu'en fait, ce qui est condamné, c'est la violence, comme dans la Bible et la Torah. Ils pratiquaient la piraterie, ils ont commis un crime qu'aucun autre peuple n'avait commis avant eux. Donc, il s'agit de quoi? Pas d'homosexualité, pas d'amour entre personnes de même sexe, mais d'une bisexualité, d'une homosexualité, d'une bisexualité violente, imposée. Dans le Coran, fahisha ma sabaqakum biha, une abomination, aucun autre peuple n'avait fait cela avant vous. Donc il ne s'agit pas d'homosexualité qui a toujours existé. L'homosexualité n'a pas été inventée il y a 5000 ans à Sodome et Gomorrhe. Les traditions du prophète, celles que vous citez, il y a deux traditions qui disent qu'il faut tuer les homosexuels et les punir. Et d'ailleurs, en général, c'est les hommes qui sont pointés du doigt. Toujours l'obsession du phallus et de la domination. Oui, l'homosexualité féminine est moins... Jamais. On n'en parle pas. Jamais. C'est intéressant quand même. Aussi dans le Coran, il y a jamais c'est cité entre deux femmes. C'est toujours des hommes qui violent d'autres hommes, d'autres femmes, alors qu'ils sont mariés, ils pratiquent la piraterie, etc. Ces deux hadiths qui condamnent les homosexuels ont été rapportés par deux personnes, Abu Huraira et Ikrima, qui sont des compagnons du prophète, dont on dit... Je ne sais pas, j'y étais pas il y a 1400 ans, mais dont on dit à l'époque, les plus grands compagnons du prophète, la femme du prophète Aïcha, paix et bénédiction sur elle, disent qu'ils seraient un peu des menteurs. Certains les ont accusés de violeurs, dont le calife de l'islam, Omar, à l'époque. Donc pas des personnes de bonne réputation. Des personnes qui, selon le fiqh islamique le plus orthodoxe, ne devraient pas être crues lorsqu'ils rapportent une parole du prophète. Et à côté de cela, vous avez pléthore de traditions qui disent que le prophète accueillait chez lui des mukhannathun mustarjilat. Ça, on n'en parle jamais. Mukhannathun mustarjilat, des hommes efféminés, des femmes masculines, qui servaient les femmes du prophète. Les femmes du prophète ne portaient pas de foulard, de voile face à eux parce qu'elles savaient qu'ils n'avaient pas de désir envers les femmes, parmi les femmes et les enfants du prophète, qu'il les protégeait contre des gens, selon certaines traditions, qui voulaient les tuer parce qu'ils étaient trop efféminés, ou les tuer parce qu'elles étaient trop masculines et qu'elles ne désiraient pas se marier avec un homme. Donc vous voyez, quand vous remettez encore une fois de manière systématique et systémique tout ça dans un contexte plus large, vous dites c'est une grosse manipulation. Donc, ces écoles juridiques sont apparues plusieurs siècles après la mort du prophète
Et les premières étaient dans une condamnation sans had, sans punition. Et aujourd'hui, vous avez même des écoles juridiques récemment qui disent que c'est un kufr, une apostasie. C'est extraordinaire. Juste parce que vous êtes homosexuel, vous êtes un apostat. Vous ne pouvez même plus être musulman. Vous voyez qu'il y a une gradation dans la punition qui est en lien avec cette gradation de la peur de la domination vis-à-vis d'une Europe de plus en plus puissante et de complexes patriarcaux dans le monde arabo-musulman qui sont aussi de plus en plus puissants. En fait, il faut revisiter les textes finalement. Il ne s'agit pas de faire des concessions à la modernité, il s'agit de les remettre dans leur contexte. Les connaître, c'est pour ça que l'éducation, l'émancipation économique et intellectuelle, c'est l'arme absolue contre le fascisme, les totalitarismes, l'islamisme. Et plus que de juste connaître ces textes, il faut aussi interdire les interprétations homophobes, misogynes, antisémites. cib tënk dafa ne njuumte lu rëy am na ci pirim alxuraan ndax li yàlla araamal ci téere bi nekkul homosexualité waaye bisexualité la mu tekki ne homosexualité moo fi jiitu sax yonent yàlla Lóot xadiis yi nga xam ne ñoo di araamal góor jigéen ki leen indi di Abi Hurayra ak Ikrima doon nañ ñoo xam ne suñu waxee sax ci yonent bi waruñ leen mën a gëm ndax ci jamono yonent bi kii di Sayyidatuna Aïcha jiñoon na leen ay nit yoo xam ne duñu wax dëgg te ci Xalifa Omar jiñoon nañ leen ay violeur ñu ñëw ci ponkum ñaareel bi muy la réhabilitation et l'équipement des daara suñu xoolee tabaxin bi mucc na ayib lool ndax am na ay dortoir am na ay toilettes am na infirmerie am na itam jàkk ak ay jumtukaay yu mucc ayib waaye ku xool salle de classe yi da nga xam ne kat méngoowul ak bëgg-bëgg daara. man ci daara la bàyyi ko. moom mii ci daara la bàyyi ko. sama baay ci la bàyyi ko. baayam ci la bàyyi ko. ay sëriñam ci daara lañu bàyyi ko. ay sëriñam ci daara lañ bàyyi ko. te njàngum daara. te njàngum daara kat. am njàngum matt. ak njàng taal matt di jàng. ak alluwa. yore alluwa. leer ya cay bàyyi ko. leer ya cay bàyyi ko. mënul bàyyi ko ci pilim. mënul bàyyi ko ci pilim. mënul bàyyi ko ci électricité. mënul bàyyi ko ci taal électricité. mënul bàyyi ko ci kaye. mënul bàyyi ko ci kaye. Cheikh El Hadj Omar xam-xamam fu mu jóge. Cheikh El Hadj Omar Fouti yu xam-xamam boobu ngeen di dégg fan la ko jànge. maam Mor Anta Sali. maam Mor Anta Sali radiyallahu anhum. maam Balla Aïcha. maam Balla Aïcha. maam Maaram Mbakke. maam Maaram Mbakke. Baay Serigne Laayeen. maam Serigne Laayeen. Serigne Ndiassane. Serigne Ndiassane. ndax teguñu ay alluwa ci seen lupp ya. mu ñooñu ndax jaaruñu woon ay jamono ñu fab yi alluwa teg ci seeni lupp. ñu ñëw ci pàccum ñetteel bi muy la mise en place d'un cadre réglementaire moom li ko tax a jóg mooy réduire le nombre de daara et de maîtres coraniques ndaxte dañ leen tënkal ay charte yoo xam ne du doon ku tëb rek tijji daara te itam ñu wax leen ne képp koo xam ne kat mënoo méngoo ak charte yi nga xam ne kat moom la projet bi tëddal doo mën a am daara fii ci biir réew mi. jàngalekat yi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci di tàggat xale yi ci biir daara moderne yooyu il faut que ñoom aussi ñu tàggat leen ci discipline u njàngale pédagogie psychopédagogie psychologie de l'enfant parce que acquisition connaissance maanaam ni ngay jàngalee xale bi aussi dañ koy jàng donc loolu aussi jot nañ ci def te firnde bi mooy fi mu toll nii dañu tànnoon pour fanweeru daara ak ñaari mooy ci juróom benn fukki daara ak ñeent yi mooy xaaj bi ay daara cosaan la ñuy moderniser ñooñu recruter nañ leen lu ëpp 300 jàngalekat ci wàllum sëriñ daara wàllum maître français ak maître arabe yoo xam formé nañ leen ba delloo leen li tey xel mooy sëriñ bu sos daaraam wala sax mu doonu daara ci ay maamam yàgg a jàngale at wu nekk mu fexe ba juróomi nit mokkal ci alxuraan dem nañ sax ba ne Sénégal bokk na ci réew yoo xam ne ñoo dàq tari alxuraan ci monde bi nga ne da ngay ñëw defal leen formation pédagogie psychopédagogie psychologie de l'enfant loolu yanul maanaam. beneen bi ci njëlbeen bi waxoon naa leen ni fédération nationale des associations de maîtres coraniques mi ngi xayma 137 daara ci département de Diourbel plus de 6000 daara ci biir Touba waaye ngir ajuster sunu calcul nañ jàpp 6000 daara cellule nationale contre la traite des personnes moom mi ngi xayma 1006 daara ci biir Dakar suñu boolee yooyu yëpp dalay jox 7143 daara ci région de Touba ak ci biir Dakar yow nga ñëw nga ne da nga leen di tabaxal 32 daara répartir ko dans cette région ci biir Sénégal su fekkee ne 7143 daara ñoo nekk ci biir Dakar ak Diourbel kon en principe sëriñ bu nekk benn daara la war a yor
waaye ngir won leen ne projet bi dafa lalu ci ay caaxaan nañ jàpp ne sëriñ wu nekk am na ñaari daara kon day doon 7143 divisé par 2 da lay jox 3571 sëriñu daara yow nga ñëw nga ne ci biir 3571 sëriñu daara yooyee da nga ciy dindi 300 defal leen formation en pédagogie psychopédagogie psychologie de l'enfant kon bu boobaa dana des limub 3271 sëriñu daara yoo xam ne duñu mën a def formation te bu fekkee ne amuñu moyen tijji daara wala ñu tijji daara jox leen dootuñu mën a jàngaleeti ci biir Sénégal. supposons que daara bu ci nekk ci biir Dakar wala Diourbel am 50 talibé bu boobaa limub talibé day doon 357 150 talibé. daara moderne yi donte waxoo leen ñu ñaata lim la war a mën a jël waaye nii ngeen koy taggee ak xaalis bëri bi ngeen ci def war naa mën a jël 500 personnes kon su boobaa 32 daara yëpp dana mën a jël 16000 talibé. suñu dindee ci taalibe yi nekk ci daara cosaan yi limu taalibe yu mën a dem ci daara moderne yi su boobaa dana des 341 150 taalibe yoo xam ne bu ñu amul lu ñu fayee wala ñu am ku leen jël en charge dootuñu mën a jàng ci daara moderne yi ndax 32 daara publique ngeen réservé daara cosaan yi. kon techniquement le projet d'appui à la modernisation des daara ñëwul pour indi solution par contre dafa ñëw pour yokk ay problème. ñun ay sénégalais lañ juddoo ci réew mi màggee ci réew mi amee itam ci réew mi ay njaboot kon war nañoo mën a am choix ci yóbbu suñu doom ci école wala franco arabe wala daara alxuraan. kon nguur gi lan moo war a mën a doon taxawaayam ci fànn woowee mooy inclure les daara dans le système éducatif du Sénégal. mu mettre en place un dispositif bu wuteeg ak bi mu teg boo xam ne xale bi dafay jàng ci xel mu dal wu ànd ak fitna. te itam mu fexe jëfe ci kéem kàttanam revendication yi nga xam ne suñu daara yi def nañ ko. ba noppi nag kem talaay lu ngeen man ngeen dimbale ko ci ñaame daara yi. kuy dimbale nag nga xool sëriñ ba taalibe ya wër looy dimbale nga dimbalee ko. ànd ak ñu bàyyi leen la nga xam ne moom la seen maslaha laaj ca doxal seen daara ñu def. ànd ak nag ñu bàyyi leen ñu liibar ñoom sëriñ saak taalibe ya la seen maslaha laaj ci ñu di ko doxalee seen daara ñu jox leen ca sañ-sañ ñu di ko. bu ñu toroxal suñu bopp mel ne mag ñi liggéeyuñu wala ñu fi nekk duñu borom yi xam-xam nit du tuutal boppam. waaye sëñ bi ne bu ñu toroxal seen bopp mel ni ñun amuñu mag ñu fi jaaroon mais ba yar nu ci lii mel ni nun melu nu nenn waaye nit ku baax du tuutal boppam. fa tabaarakallahu ay nit a ngi fii yoo xam ne jàng nañu fi. nee na fa tabaarakallahu nit yu jàngi ci réew mi ngi fi. soo demee ci universitaires yi. boo demee ci universitaires yi yore diplôme yi. ci français. ci tubaab. ak làkk arab. ak làkk arab. du ñu leen mënal dara. du ñu leen mënal dara. ñun ñu xëy rek. ne duñu dara. ne duñu dara. nañu jéggi ñuy jàngal. nañu jéggi ñuy jàngal. ana li fi mag ñi bàyyi woon. ana li fi mag ñi bàyyi woon. asaatiida yi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ci kanamu nit ñi ñu di leen xamal diine ji. jàngalekat yi yàlla jiital ci diine ji def leen ci kanamu jullit yi ñu di leen xamal diine. ñu di ñu waxtaane mbirum mag ñi fi nekkoon ak seen xam-xam ak ni ñu tërale l'islam bu mag si fi. waaye bu ñuy wax histoire l'islam fii ci réew mi nañ dale ca mag ñi fi jiitu woon ci seen xalaat yaak seen xam-xam yaak seen jëfandiku ya ba melal nu nii nu mel tey nañ koy waxtaane. yàlla xañ nañu ay fuqaha. moo ndax ñun yàlla daf ñoo xañ borom xam-xam yu jàng diine te dégg ko. ndax yàlla xañ nañu ay awliya. ndax yàlla xam nañu nag ay gaa yi yàlla ci biir réew mi. ndax yàlla xañ nañu ay sulaha. ndax yàlla xañ nañu nit ñu yàlla yiwal ba seeni jikko baax. ndax yàlla xañ nañu ay ulama. ndax yàlla xañ nañu boroomi xam-xam. ndax yàlla xañ nañu sunniyin. yàlla xañ nañu ndax ñu teg seen tànk ci sunna. xañ nañu. yàlla xañ nañu yooyu qualité. xam-xam amu fi. ndax xam-xam amul ci réew mi. amu fi. amu fi ankay. ñu ne ñun nag xamuñu dara. ñun nag ñu walbatiku rek ñu ne ñu xamu leen dara ñu ne yang ne xamuñu dara. bu ñu kenn soppil xadiisu rasulullah. nee na bu ñu kenn soppil xadiisu yonent bi. bu ñu kenn firil alquran ca na mu tëddeewul. ba ñu kenn firil alquran ca na mu tëddeewul woon. yàlla ne la tabdila li kalimatillah. yàlla nu ko tere day la tabdila li kalimaatillahi. looli
loolu bokk na ci jàngoro réew mi. bokk na ci jàngoroy réew mi. Sénégal daal dafa mel ne ñi fi nekk woon jànguñu xamuñu dara. Sénégal daal dafa mel ne ñi fi nekkoon daal ay xutumba lañ jànguñu dara xamuñu dara. kon nag. yal nañ yàlla muusal ci loo xam ne lii koom-koomu adduna la ko tax a changé ak di ko wuti. waaye yal nañu yàlla musal ci soppeeku goo xam ne koom-koomu adduna lañ la jëndee wala nga di ko wut tax nga def ko. Baay Serigne Touba bi mu fi nekkee. maam borom Touba radiyallahu anhu bi mu fi nekkee. ay tubaab nekk fi. am ñoo xam ne dañu jàng jëm ca tubaab ya ngir luñ ca am. am ñu daan jàng di dem ci tubaab yi ndax luñ ca am. mu ne waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan wa maala. waylun xur. fan. ca safara. ñeel na ka nga xam ne jàng na jëm ca tubaab ya pour jële ca daraja ak alal ju mu dunde. ñeel na doomu aadama ji jàng fekk tubaab yooyu weddi yàlla ndax mu am ca daraja ak alal ju mu dunde. loolu yi ba tey nag mën na dox ci réew mi. loolu kat luy dox ci réew mi la ba tey. soppi hadis. wala soppi aaya. wala walbati aaya. teddadil mag ñi fi nekkoon. teddadil mag ñi fi jiitu woon. te lu fi nekk ñooma. te lu fi nekk kat ciw yiw mag ñee. mag ña lañu fi bàyyi su dul dara ca yàlla li ñuy def ñun du dara ca yàlla. waaye mag ñi fi nekkoon kay lañ doon def ak nañ meloon bu dul dara fa yàlla nga la woon nun li ñuy def du dara fa yàlla. xam naa ne fii la ñu yem ak yéen di leen jox dig daje ci sunu yeneeni vidéo.